Dinañ wax ak Papa. Papa nuyu naa la. maa ngi lay fay Iba. Papa organisation tey bi damaa jóg lan la. waaw mais dañuy jéem rek. ma ne ko dañuy jéem rek. dañuy jéem. mais boo doon def jàngat brièvement en tant que ancien lutteur Lac de Guiers 2 Siteu bëre nga ak ñoom ñaar ñëpp naka jàngatee combat bi en tant que ancien joueur. waaw combat bu mag la ah. waaw combat bu mën a nekk aussi tamit. waaw combat boo xamante ne nii ñaari mbëri dina bëri ay bëri. waaw ñaari mbëri ay bëri vraiment combat la boo xamante ne ku jum daanu. bëre nga ak Lac de Guiers 2 bëre nga ak Siteu lan mooy foofu Lac de Guiers 2. ñun ñëpp ay dëgg sërëx la ñu wax. ay dëgg sërëx. boo leen toppee rek. kenn leen topp di ñaar. man tey nag dama xaw ci ñaar wala ndax wala moom. waaw. jërëjëf mon frère. Mor nuyu naa la mais Mor waxal bu baax ma dégg la mais tey loo gisee Lac de Guiers waaw mais yow kañ laa lay seet rek ndeysaan Mor a bokk dégg naa lu rëy dee na ma lu rëy Mor dee na ma lu rëy ndeysaan